asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla rafetal nga sama bind yàlla na nga rafetal sama jikko allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul menn mbir mu gën a diis ci balance rafet jikko. xadiis bi abu daawud nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min cheyin asqalu fi lmisaani min xusni alxuluq rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee 19h55 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin